rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. desuwaat nanu ci ndimbalu sunu boroom ak yërmandeem ak kàttanam ju mat te matale ji nga xam ne comme ko taw feexale nga yëg ko. yàlla na nu ko yàgg defal te yàgg na ko barkeelal. noo ngi leen di balu xaq bu baax juñu yëg ak juñu yëgut te di ko baal ñépp te ñaan suñu borom mu bool nu ak njëgal te jégal xeetu sayyidina Muhammad wépp alayhi salaatu wasalaam. sunu fàttalante tey noo ngi am yéene mu jëm ci bis bu tedd bii nu dëgmal di bisub jaamu yàlla di bisub dundal sunna su fàttaliku lool. yàlla noonu ci yàlla yóbbu ak jàmm te taw feexele nu lépp lu mu ca digle te dële ca mu dimbali nu ca boppam bañ jëfe ndigal la te jot ca dël ba. yàggalal nu fi sëriñ bi lool te wéralal nu ko dimbalil nu ko te suturaalal nu ko àggalal ko ay yéenem te sottalal ko ay mébétam te lépp nu ànd ko moom. kon bis bii nu dëgmal am na taxawaay buñ bëgg ab jullit am ko ci te mooy taxawaayu fas yéene jaamu yàlla gu muy jaarale ci dundal sunna. ndax kat sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la suñu borom yónni ci nun suñu borom xamaloon na ko ne ko yow Muhammad ak sa waa kër sa ñoñ mooy ñi nga xam ne ñoo la gëm mbokk yow diine lislaam suñu borom sunnaal na ci yéen tabaski. ba mu jiitoo ca kilifaam nga ko jiitu woon di Seydina Ibrahim su moom dogal lam dogal ca moom jaaral lam jaarale ca moom la ca xew lépp xew ca waxtaan nañ ko ay yoon bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nag xamal nañ ko ne sunnaal nañ ko ci yow yaag saw xeet. léegi nag kon mu des ban taxawaay lañ ci war a am ak nan lañu war a def ngir matale sunna si. jëmmi bis bi am na luñ bëgg jullit bu mu fekk ci kaw suuf nga taxawee ko jëf ko ca. bu dee waajtaayu moom ñëwoon nañ ci ajjuma jële ci jëflante bi nga xam ne moo war a dox diggante jullit ak mbokkum jullitam ci yii nga xam ne lu su war a bàyyi xel la te di ko jëfandikoo tamit di gën a fës ci bis bi muy gàtt yi. waaye bu nu yàlla yóbbu ca bis bi ak jàmm taxawaay bi ñu bëgg ab jullit am ko ci mooy pas-pas dundal sunna rek bañ a yéeg leneen lu wuuteeg loolu. ndax bu yégee leneen lu wuuteeg loolu yàlla mën naa dogal am xelam leneen gën caa lëmu te bu boobaa kon taxawaay bi mu war a am dëgg-dëgg ci bàyyi xel sunna si ak ni mu ko war a bàyyi xel ngir mën a jot ci yiw wi mën na ko rëcc te du ko yëg. ndax yàlla dañoo xamal ne ci alxuraanul karim gàttu yi rëy yeeg ndawal gu duuf gi sunu boroom amu ci yitte. li yàlla am yitte mooy pas-pas bi jullit bi am ci jëfe ndigalam kem ni mu ko diglee loolu la sunu boroom teg bëtam ca nam yàlla ci moom. kon jullit bi day mel ne kon bu bàyyi xel leneen lu wuuteeg li ko war a jariñ njariñ la mën na ko rëcc boo moytuwul sax mu boole ca ñàkk njariñ ak loru. ñàkk njariñ ak yenu lor ci kem ak ñàkk moytoom waaye nag ci kem ak moytoom ak góorgóorlam it mën na tax mu teg loxoom ca lépp luy njariñ lu ci yàlla dale ci kaw ko am taxawaay bu mu war a am. ginnaaw bu suñu borom dogalee nga fexe ba am sab gàtt ni ko diine diglee te bàyyi ca xel sart ya ca war a daje ba mu daje ca bañ a doyloo am naam xar rek bañ a am yëg-yëgu rey gi rek lañ bëgg ku rey baax na nu mu mel baax na déedéet am na suruut yoo xam ne digle nañ ko ci gàtt bi te loolu ñëwoon nañ ci. képp kuy jënd war nga ko bàyyi xel bu ca nekkee nga xam ne doonul luñ mën a jaamoo yàlla
mën nga koo jëfandikoo nag ci geneen anam waaye tabaski ak jaamu yàlla la. lan yanaala llaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. ragal yàlla googu nag nga xam ne moom la suñu borom soxla ci nun amul fenn fu ko yàlla di jaar ba bëgg am taxawaay ba lu dul ci jaamu yàlla. te tabaski ci ay ndigalam la bokk yum sunnaal sunna su feddliku kon nag day mel ne buñ ko bàyyi xel nañ ko war a bàyyi xel bàyyi nañ xel jaamu yàlla te loolu la mooy li yàlla soxla. ragal yàlla mooy jëfe ndigal bàyyi tere kem niñ ko waxtaane woon ajuma jële képp koo xam ne nag li si war a bàyyi xel lépp bàyyi nga ko ci xel mooy yaay bàyyi xel suñu borom aku bëggam sàmmonteeg sàrt yi nga xam ne moo war a am ci gàtt bi day lu mënta ñàkk ndax léeg-léeg koo xam ne léeg-léeg am na ko mën naa jënd yëg ne kat njëg gii mu yor fas ko yéene def ci gàtt bii amul beneen gàtt bu ñu ko nangul bii rek ci lañ ko nangule te bii am na ayib mu dogoo ci ne ginnaaw ci bii laa ko mën a am rek kon naa ko doy la déedéet waxuñu ne loo mën a am lii yàlla bëgg lañ la wax néew ñu la bu lii mën a am rek baax na de dañ ne la yàlla lii la wax nii la ko bëggee yooyu noonu nga war bàyyi xel sart ya xar mu patt ak xar mu muumaak xar muy soox ak xar mu làgge ak xar mu loof ak xar mu am gaañu te wéragut ak xar mu am ayib ci waa yàlla yooyu yépp amu ci benn mu baax xar moo xam ne jënn ayib nekku ca set wicc mucc ci ayib xar mu mucc ayib moom la suñu borom digle bu ku mënta am xar bëy ma ca topp moom it noonu nu doon mu mucc ci ayib sart yan la may ca xar rek moom lañ la wax ca bëy la wax la ko ca nag ba ci gëléem loo ci xam ne suñu borom dogal na sa man àgg ca ba nga war koo tabaski nga góorgóor ba sart yi ci yàlla digle nga bàyyi xel sart yooya mooy tax la ngay jaamoo yàlla jaamu nga mën a rafet kem ni ngay bàyyi xel julli ci njàpp mi di jàpp njàpp mu baax mu tege ci aw yoon bu la sangaay waree it nga sangoo noonu war bàyyi xel xarum tabaski it ba lépp lu ci war ci sart nga sàmmonte moom ndax mooy tax boo jaamoo yàlla jaamu yàlla ga rafet yiw wa nga mën caa jot ginnaaw boo bàyyi xel nag gàtt bi bokk na ci liñ sopp ci tabaski muy nga sol ci lu yees looloo sabab nit ñi di ñawlu ak xottee ka def ay yëf bu tabaski gi dëgmal see dañoo sopp lool ku ci sol lu yees nag buñ ko tuddee nekkul ne mooy li nga jënd ren rek même mën nga ko jënd daaw sax te solo ko woon nga denc ko ba waxtu wi nga daloo ko mbaa muy luñ la may loo xam ne moom gan la ci yow bu la neexee bañ a xotti bañ a ñawlu te jël lu yees loolee nga xam ne lu yees la ci yow nga daloo ko lu yees daal lañ ci sopp ci kaw boo ko amee waaye waxuñu ne kenn mu ci toggoo ay coono yoo xam ne fit naa ko ca fekk wala coono diggante ma boppam wala diggante ma ku njabootam loolu diine teewu kenn sariya lépp la yombal ci jullit ñi ngir bëgg ñu yëg am noflaay yëpp mën a jaam yàlla sopp nañ ci kon ko ci sol lu yees boo xëyee ci bis bi nag taxawaay bii nga xam ne moom laay xam ne moom lañ bëgg kenn koy am ko la ci jiitu mooy bu yàlla dogalee nu agsi ci bis bi li war a jiitu ci loo war a def mooy sangu ginnaaw bu weesoo julli fajar gi cangaay kem ni ñuy sangul farata bokk nañ ci liñ ci gën a taamu boo dee ba xam ne waxtu julli wi jege na nga dugg ci sa waajukaay sangu kem ni ñuy sangoo janaba boo ko mën nag nga sangu rek te yaakaar naa tëli gi moom yaakaaruma ne bari nañu ko def ndax képp ku mën a sangu rek war ngaa mën a sangoo noonu boo sangoo ba noppi nag nga sol sa yére yu bees xeeñoo it gëtt gu bees gëtt gu neex ndax yàlla képp kuy dajeek moom dangaa war a set war a yor xet gu neex bu dee koo xam ne nag daa war a rendi daa war a tabaski bokk na ci li ñuy tere ci diggante bii muy dagg karaw ak lelli ay wex ba keroog ngay rendi sama tabaski bu dee kooku narut nag nga xam ne moom tabaski waa nut bu ko neexee mën naa watu defar kawar boppam defar karoy sikkiwam ak yi ne ci ay roxam waaye bu dee ko xam ne moom yeew na tabaski te fas yéene tabaski bu weer wi xasee teru ba muy ren di am tabaski am dañ koy tere mu dagg karawam mbaa mu lelli ay weer saa boo rendee sam tabaski nag ca saasa bu la neexee watu bu la neexee lewwi ko waaye li fekk defu ko moom loolu dañ la koy tere kon ñu bàyyi ci xel ndax am na ko mën naa dem ba ci bisu tabaski bi
mu xëy daal di wat ba mu set wecc defar ba mu jekk ngir day bëgg a toilette daa bëgg a wàññi ay karoom daa bëgg a defar ay weem te fekk daa war tabaski loolu lañ koy tere da ngay bàyyi ba julli ji ba ñëw ba ren sam tabaski door a sañ loola bu dee ku ko nur nag moom loolu bu ko neexee mën na ko jàppee xaar boo sangoo nag ba sol sa yére laal sa parfum sa yére yu bees boo ko amee boo ko mën na nga sol la nga am da ngay daal jël sa siyaara nag wuti jullikaay ba booy demit bu fekkee soriwoo sopp nañ lool nga dox ak sa tànk tey wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar ba ngay àgg am na it ñu naan ngay wax allahu akbaru kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila ba ngay àgg boo àggee it bul noppi booy door agsi nag amul naafila amul dara da ngay agsi rek toog wéyal di wax loolu ba keroog imaam di ñëw ba imaam ñëw ne da ngay dakkal wax ji imaam it bu ñëwee amul naafila amul dara dañuy daal taxawal julli gi boo àndee ci julli gi ba noppi nga teg ci nag taaxeerlu xutba bay topp ci julli gi ndax ci julli gi la bokk day mel ne julli gi ñeenti rakkaa la waroon doon ñu def ko ñaar ngir ñaari jataayu xutba yi ñoo wutu yeneen ñaar rakkaaya moom it nga teewe ko diglu la ca imaam di wax loo ci mën a jàpp nga jàpp ko te di ko jëfe ngir yàlla ba déwén ak jàmm loo ci xamu ci toog di diglu tey xool imaam tuyaa baa nga ca bu imaam xutba ba dénkaane ay dénkaaneem ba ren di am tabaskim ndax dañuy bëgg imaam muy indaale am tabaskim te jullikaay ba ngir bañ rek benn njaayeen boo xam ne day jóge ci jullikaay bi njëkk ko këram sumi mbubbam rek daal di def la muy def bu boobaa nga ne li aju ci ren di gannaaw imaam mën na koo rëcc ndax moom daa jiitu imaam bañ li mel noonu am nag tax na ñuy bëgg imaam di indaale am tabaskim te jullikaay ba ngir moom bu noppee rek daal di mën a def la muy def foofa ku yegg sa kër daal di ci topp boo ànd ak imaam loola ba noppi nag sooy dellu sa kër sopp nañ nga jaar ci weneen yoon wu bukk wi nga jaaroon loolu it tuyaabaa ngi ci te yilla ji moo doonoon it ci jamono yu ko sallallahu alayhi wa sallam di digle bëggoon ñu xam bari waayu jullit ñi ca Makka ndax booba yéefar yi mën nañoo tooñ lool mën a xeeb mën a ñaawalaate ñu daan def bu ñuy dem jaar ci mbedd mii ba ñu ko jaar ci mbedd mi nga xam ne dañuy def fu ñu geesu rek seen jullit ñi ñu mën leen ragalam xel ngir bari guñ bari boo yegsee ba sa kër nga génn sam tabaski ginnaaw boo xamee ne am nga lu wér ci ne imaam lottal na ba noppi boo génnee sam tabaski nag sopp nañ nga wan xar mi ndox am na nag aada yoo xam ne nit ñi léeg-léeg ñu boole ko ci waaye bokku ci réew mi li leen gën a sonal mooy ni ñàpp aada rek te bañ a baax waxuma la bàyyi waaye yolomal seen loxo sax xalaatuñ ko te aada du lu su war a jàpp du lu su war a def itam diine lañu war a jàpp moom lañu war a jëfe Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu daa waxoon ne lépp luy aw yiw mi ngi daje ci biir topp sunna lépp luy aw ay mi ngi daje ci biir topp bidaa ab jullit nag topp sunna gën ci moom muy topp bidaa ndax aw yiw moo gënal ku ne ci noonu aw ay moom kenn soxlawu ko ku bañ nag aw ay di la nuyu mbaa ma di la jege fexeel ba di fi bàyyi bidaa ku bëgg aw yiw di jonjoog yow waxtu ne di la defal xol bu sedd na nga góorgóorlu ci topp sunna léeg-léeg day seen ko xam day taxawal am tabaski yam naan da koy jàppal fu ne mu raay fam ndox xar jàpp waru ko tiim waru ko sangu farata waru ko loolu ab jullit la war ci kaw bu waree def loo xam ne loolu lañ ca digle ab jullit moo war a jàpp bu waree julli mbaa mu war a jàng alquran mbaa mu war a kaaba ga mbaa mu war a def yépp mu tawaat bu mu war a def ci xeeti mu tawaat bi waaye xar jàpp waru ko ndax moom yorutum xel kenn farataalul ci moom jàpp kenn farataalul ci moom julli kon am xar des ko jàppal sopp nañ daal ko wan ndox bu maree mu naan bu murut mu baax loolu lañ ci jublu mooy mitiitu dee ci boppam mën a woyof ci moom
ngir bu ndox mujjee ci bëli gi ndax moom it nañ bàyyi xel ne daa am ay àq yu mat a bàyyi xel yu mu am te des ko war a sàmmal léeg-léeg da nga dégg ko naan fête des moutons mukk tabaski moom du fête des moutons fête bu ñu lay rey loolu nu muy dee fête des musulmans xanaa kay waaye fête des moutons mënu ko doon fête goo xam ne boo ñëwee dañ naan la tiqit rendi sa ndey rendi sa baay rendi sa doom googu fête yàlla nañu ci yàlla musal kon tabaski boo génnee xar mi bokk na ci ay àqam moom xar mi mooy li nga koy lottale nga dagg ko ba mu ñëw kenn amul sañ-sañ ren di am tabaski ci paaka bu ñëwut ak lu dul am tabaski nga xam ne da ngay bomb borom di bëgg a dee aku mitit te la ngay dagg dara dëggu ca te du tee day yëg mitit wa ba yàgg nga sànni ko fi daal paaka bi ñëwut dem di daasaat wala ngay wëri weneen loolu ku ko def yenu nga àqi sa moroom jaam te bëri dana ko layoo yow dañ bàyyi xel ne bàyyi ma yii nu suñu borom tàggatal saxal ndigal suñ diggante ak ñoom dañoo am ay àq ci noonu kem ni ñu ko amee ci ñoom ñun na daa mel ne ñi ngi jël suñuy àq ci ñoom ba mat sëkk ndax ñi ngi rendi ñi ngi lakk ñi ngi saaf ñi ngi baxal ñi ngi supp ñi ngi kon daa mel ne ñun suñuy àq ñu ngi koy jël waaye nag ñoom est-ce que ñi ngi sàmm seeni àq ndax ñi ngi sàmm seeni àq dañ ko war a sàmm bokk na ci sàmm àq bàyyi ma muy di ko joxu ñam di ko joxum ndox di ko laab di ko sang léeg-léegi bu gëjee ci xar yu jigéen yi nga yóbbu ko fa xar nag laa tudd waaye béy ngi ci biir naga ngi ci biir fas ak mbaam ak lépp ngi ci biir luy bàyyi ma loo yeew di ko jariñoo loolu lépp seen àq yu leen war a sàmmal ci la bokk léeg-léeg ngay seen ku yor aw fas yu bërti di yëngu bu metti ci kaw daal seen fas wu jigéen képp yëg-yëg ba ko yëg looloolee ko tax di yëngu yow mi ko yeew yaa ko war a sàmmal àq jooja ndax loolu yàlla ñëpp la ko boole kon léeg-léeg nit yeew jur ba noppi di yenu ci mu àq joo xam ne du ko yëg jàpp ne moom dara doxu seen diggante xakay ak layoo ngi ci ëllëg yomal xiyam kon ki ngay bëgg a rendi da nga ko war a wutal daasukaay bu ñaw da nga war a daas sa paaka ba mu ñaw mu wóoral ne paaka bi ñaw na bu jaree nga jënd bu bees sax ngir moytu ak ñàkk ñaw na nga ko def léegi nag boo wutee paaka bu ñaw xar mi ci sa wetu ndeyjoor sa wetu càmmoñ la bopp bi war a féete comme ni ñu ko baaxoo xamee soo xamul nag fan nga war a teg paaka bi jëlal noppam ndeyjoor bi féete kaw tàllal mu wuti ca baat ba fa cat la yem rek tegal foofa bu dee xar mu yori téere baat mën ngaa teg baat bi paaka bi ca diggante ñaari téere baat yi ba tey foofu ci barab yi la bokk waaye na nga fexe ba mu xiblawu nag tërum xar rek ndax ab yëngoom nga ne nu mu tëddee baax na rek daal di bomb déedéet bëgguwuñ ko noonu dañoo bëgg mu xiblawu jublu penku bu baax te ñu téye ko nag téye ko bu baax ñu am doole nañ ko téye te bañ koo téye muy wadd ak rëcc ndax loolu mën naa rëccal sab ren di yow ba paaka bi teggi ko te loolu lañ koy tere dañ koy téye bu baax ma noppi ñàdd ren daa amee sart ñu bari ci nun dañuy rey te yàlla ren la digle ren daa am rey am waaye ren nag la nu suñu borom digal ren nag sart yi day daje mu door a rafet yàlla mën laa nangul soo tëralee bopp xar bi ci sa wetu càmmoñ yow da ngay téenal bopp bi na téen bopp bi bu mu xiblaw bopp bi daa war a téen jëmm ji war a xiblaw waaye bopp bi daa war a téen jëm ci kaw nga bës sa loxo càmmoñ fi tolloog sikkim bi bu ko defee sidit yëpp day tàllaloo mboolem liy pàddu rek day tàlli jaar la ca paaka rek yomb ñu ñàdd nag ki lay ñàddalit bu dee ko mën a ñàdd mën ngaa rendi ba àgg te xoog dara du la laal waaye léeg-léeg nag da nga seen ko am day téye waaye du ñàdd ñàdd ak téye bokkul ñàddum xar mbaa lépp lu ñuy rend surtout xar kii dawal paaka bi lu mu gën a bomb yow mi ñàdd da nga mel na kuy lem basang rek nii ngay def boobaa paddu yi dana dagg si yi war a ànd ak bulig yëpp danañ dagg te dara du génn di tës di laal ki nga xam ne moo koy rend bu ko defee nag nga dawal paaka bi te bañ a yemale paaka bi ci buli gi képp
loolu ci rey la bokk waaye du rendi dug buli doo nga war a dagg li ñuy wax alwaday jay ni ñaari sidit yu mag yi nga xam ne ñoo séq buli gi dañoo war a dagg soo daggoon buli gi képp yem ci xar mi daa dee waaye réew da nga koo rey waaye rendi woo da nga koo rey waaye rendi woo te ñaari sidit yooyu yu mënta ñàkk dagg la ñaari sidit yu mag yi séq buli gi dañoo war a dagg ànd ak buli gi ñun ñëpp ba mu ba ca suuf ngir siditu ñaareel ga mën a dagg ak gi ci kaw soo defee noonu nag booy teg paaka bi na nga wax bismillah ak teg gi ñoo war a ànd soo dawalee ba daal ji daam lay génn na nga ne rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim allahu akbar nga war a wax foofu boo si génn door wax rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim booy teg da ngay boole teg ak bismillah bu fa ne di jaay pëseef naan barke borom Tuubaa wala barke Muhammad yaa xam loo mën a tudd barke alxuraan lu ne nit ñi dañ koy jëfandikoo waaye li suñu borom digle mooy bismillah képp amul lu mu bàyyi lépp ngi ci biir wala nga jaay nag barke xasida yi barke maraaxib lu ne nga dugg tudd loolu santaane wuñ ko bismillah mooy ndigal li teg paaka ba dawal ba mu yëg ne lii suñu borom digle def nga ko ba dara ji tàmbalee génn nga ne allahu akbar soo dawalee ba nga xam ne rendi nga ba noppi nag nga dëpp bopp bi siggi ne rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim lii mooy rendi leneen loo fa wax lu dul loolu defoo li la yàlla digal boo noppee nag nga defal sam xar waaye bala ñu koo jëlee fi ñu ko doon rendee di ko fees nañ raxas baat bi ndax loolu sobe la loolu it ñu bari dañ ci nu mu tuddati ay wut ndox mu set nga raxas baat ba mu set door koo yëkkati pour ngir fees ko te dara jooju nga xam ne moom la bàyyi fi ñu ko doon rendee nañ gas am pax ca wet ga an lépp dugal ci mbaa ñu tonni ko boog tuuri feneen buñ ko mën a suul foofa it waaye dara jooju sobe la du juñu bàyyi muy yendu ci kër ak dafa fanaan dañ ko war a tonni suturaal ko ndax sobe la foofu it ñiy jëfandikoo aada am na ñooñu dañuy ñëw di ko laal di laal ci jë ak teg ci ay wey baaraami tànk musiba mu réegi noonu ndax loolu sobe la loxo wuru ko laal sax xuma laa di ko laal aw yaram naan day daxa fekk déwén xalaas fekk déwén néew ci dara yoo xam ne sobe la fekk déwén ci loxo suñu borom la nekk te ku mu ko tudd ci yow da nga ko def suñu borom nee na seeni saafara ci lamiñu yent bi jaaralewu moo ko ci li yàlla sobeel te dara ci ren di sobe la kon naka la ko nit mën a laale ay baaram di ko ci ay jë ak a laalal ay doomam nan day daxa fekk déwén ñàkk xam képp loolu nañ ko moytu baaxul dara jooju kenn waru koo laala loxo dañ ko war a tonni dañ ko war a gas fi mu toll suul wala ñu tonni ko tuur yi ca àll waaye wuru faa yenn wuru faa fanaan boo feesee ba noppi nag sag ndawal yaa ko moom lew na doom waaye sopp nañ ko ca saraxe bu la neexee nga maye bu la neexee nga denc ginnaaw boo jëfandikoo la nga ci soxla bokkul ci sunna daal nga génne tànk ne tànk bi tànkum njëkki la bopp bi bopp bàyyi la fàll rek ndey yu kenn xamul yooyu nga xam ne ñàkk xam rek mënu ciy yóbbu loolu bokk ci sunna li sunnaal mooy sañ nga caa jëfandiku sañ nga caa denc sañ nga caa maye dañuy tere it kuy wër di fees di fayu ci ndawal gi ñu koy tere te bés gi bëgguñu kenn ku ci jaay dara ba ci der bi loolu nañ ko bàyyi xel bis bi itam bu suñu borom dogalee ñu sëlmal tisbaar li ko dala ci tisbaar yi bisu tabaski bi ba ca alxames ji sa si tabaski gi gannaaw boo jullee fajar muy fukki waxtu ak juróom saa boo sëlmalee julli farata na nga ne allahu akbar ñetti yoon luñ digle la te sallallahu alayhi wa sallam daana ko soññee lool kilifa yu baax yi suñ kanam yépp saa bu ñëwee ñu wàtle ko ci tisbaar yi bisu tabaski bi ci lay tàmbalee saa boo sëmalee julli farata bala ngaa def dara neel allahu akbar ñetti yoon ba keroog ngay àgg ca alxames ja boo sëmalee fajar foofu la war a yam di fukki julli ak juróom yu farata ginnaaw julli gu ne mooy kabar yooyu kabar yu bare tuyaaba la yun su naal yu fees dell ak i xéwal aku yiw ci ki ko bàyyi xel na ngeen ko bàyyi xel bu baax yàlla nañ ko yàlla defal bañ ko fàtte
lii daal mooy ndigal li. sopp nañu ku ko man boo xëyee te nar tabaski nga woor ba julli ji ba ñëw ñaari fan yii sëcc tabaski bisi woor la yoo xam ne si tuyaaba yu diis ganna ngi ci moom it muy bisub juróom-ñetteel ak bisub juróom-ñeenteel. bisub juróom-ñeenteel bi man surtout moom ndax mooy tombeeg yawma arafa léeg-léeg nga dégg koo xam ne dañ naan Makka arafa tey la fa kon moo fépp a yam déedéet kenn ku ne réew mu ne fa jant bi toll ak yow fa la sa jaamu yàlla toll sa diggante sa borom bis ba nga xam ne ca nga war a tabaski bu ñu ñëwee suba la tabaski bis boobu mooy sa yawma arafa donte da nga koo wuute waa Makka ci misaal bu fekkonte ne ñun suñu yawma arafa ren ji dibéer la waa Makka war ko def gaaw loolu du ci dara du tee tuyaabee arafa danañ ko am léeg-léeg nit ñi dañuy réeral ñu bari waaye du wor ma nga bëgg a teg sa jëflante bi ngay jëflante ak diina yépp ci Makka ne Makka bu ñu waree damay woor bu ñu waree damay wari bu ñu tabaski ma tabaski bu ñu ñëwee kon bu ñu julli ajuma dama julli ji ajuma moo ne Makka bu ñu julli ajuma ñun ci ndékki la ñuy nekk waxtu wi ñu julli ajuma ñoom yow yaa ngi Sénégal di ndékki bu dee njaayeen boo xam daa topp bakaram moom la yàlla xam doy na kon léegi ku nekk koo xam daa bëgg a doog ci lu Makka def ma def ko bu Makka dee julli ajuma jugalam jàkka ja ba xam ku ñemee ubbi fii jàkka 9h ci suba nan day julli ajuma koo xam ne boo nekkee ci guddi mi ngi ci bëccëg mi ngi ci guddi mënoo wax a wax ba seenub jant ànd kon seenub jaam yàlla nu muy ànde fi may wax yéen nii ñu ngi ci 2 heures mooy tuuti Amérique am na ci réew moo xam ne fi mu ne ña ngi door yeewu ñu ngi door yeewu ñoom te yow yaa ngi bëgg a julli tisbaar kooku boo bëggee ne bu gisee weer ma gis ko lu mu def ma def ko da nga yàq sa jaam yàlla rek nañ bàyyi xel li mu suñu boom digal ak nim nu ko digalee kon ñaari fan yu baax a woor la sëñ Tuubaa daa waxoon ne taun li sil xijjati kazu rajabi jiimu muarrami wa yaa husibi wa kahusul qadati yaxsabaana wa hausil ijjati xusbayaana taun li sil xijjati nag mooy gaaw mooy dibéer xaaw mooy gaaw maanaam ñaari fan yi gaaw ak dibéer jii di ñëw muy suba ak gannaaw suba bis yu baaxoo woor la bokk na juróom-ñaari fan yi suñu Tuubaa waxoon ne ku ko saxal di ko woor ci at mi mel na ne yaa ngi woor sa dund gépp ngir tiyaaba ju bari yu ci nekk kon kooku yàlla man loo na nga ko woor ñaari fan yi ba noppi wëbatiku xëy bi si tabaski bi nga woor ba julli ji ba ñëw ba rendi sam tabaski dog ca res wa sallallahu alayhi wa sallam daana ko def luñ sunnal la lu am tuyaaba la itam woor gaaw woor dibéer xëy di altine di bis tabaski bi nga xëy woor ba julli ji ba ñëw ba rendi sam tabaski ba fees ko daal di jël ca dog ca res wa lakk ko dog ca am na tuyaaba lool noonu la ko yent bi daan defee sallallahu alayhi wa sahbihi wa sallam wa barak kon nag yàlla noonu ci yàlla yóbbu te defal na ci tawfeex ju kawe suñu jot jàpp na lépp lu ci diine digle yàlla noonu ci yàlla dimbali bañ mën koo jëfe lu ci wuuteeg sunna yàlla noonu ci yàlla musal waaye daal pas-pas képp ku ko am ci fas yéene def li yàlla santaane ak wattandiku ay teram yàlla dana la dimbali xaw ma nag kuy taña xaw ko rajax-rajaxe rek lu daal moom benn njëriñ du ko amul lu waaye xamu ci sañ na koo laaj ndax fas alu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun am na koo xam ne borom xam-xam ne doon wax ak moom ne ko jàng nga mu ne ko waaw mu ne ko xam nga li nga xam ne mu ne ko waaw mu ne ko lu yàlla wax ci ceebu jën mu ne ko loolu de moom xawma ko mu ne ko jàngo kay jàng nga alxuraan mu ne ko waaw jàng naa alxuraan ba mu jeex takk ma kon naa ko lool mu ne ko te xamoo lu yàlla wax ci ceebu jën mu ne ko déedéet mu ne ko kon ne sa digg alxuraan des na mu ne ko alxuraan moom wax dëgg yàlla gisuma fenn fu fi yàlla tudd ceebu jën amul solo dana ko yàlla tudd fenn ceebu jën mu ne ko man yàlla wax na ceebu jën de xanaa yaa ko xamul mu ne ko fu mu ko wax mu ne ko fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun yéen ñi xamul laaj leen ñi xam ne ko foofu yi la yàlla wax ceebu jën foofu la dugg foofu la ceebu jën dugg yow mi xamul boo laajee ki xam mu wax la li nga war a def nga def la nga war a def kon ab jullit wërta rëy wërta diis daa war a woyof toy lu mu xamul ci diggante borom mu gëstu ko laaj ko ñu leeral ko mu def la mu war a def ndax loo teg ci xam-xam ak loo dëppale ak xam-xam moo gënal suñu borom loo teg ci làmb toog dama nekk defe naa ak foog naa loolu wóoru am na ci at moo xam ne gis naa koo xam ne mi mu doon rendee am tabaskeem dara ji da koo tax lépp dindiwu ko ba tisbaar ca la julli ba ma ko waxee dana ma man ko sëñ bi damaa xam ne ginnaaw xar laab na te dagan na kon dara ji gërawut man ko musiba mu réew ndax dara ji taq ci yow sax dara ji ci biir xar ma sax moo ko gën ndax ji moom sobe la dara ci ren di sobe la te joojoo taq ci moom te ci la julli
dama koy juul nga dindi ko te baamu sa julli gi ndax julli gi baaxul loolu lépp ñàkk xam ak ñàkk laaj bokk na ci di ko jur yaa noonu yàlla mosal te jubal nu jéggal nu te yërëm nu dimbali nu te gindi nu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu